ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mbok ñu nit ñi gor ak jigen mak ak ndaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh si ndegalu sangabi maulana muhammad nabi gay ibn khalifatullah fil ard maulana muhammad senigay mbolam nabi allah ñoy yegal juliti yalla yeb bes bi nga xamantene sunu borom si la ciobarew wacce na mosquée de la divinité sa descente spirituelle nak ñu am yene célébrer ka insha allah ta'ala le samedi 29 juin à la mosquée de la divinité samedi 29 juin ñu ngi sakku ñeuk ci kilifa rew mi kilifa diiné kilifa aadé ñepp dajé mosquée de la divinité 9h ci suba ñu dajé fa jang alcorane karim tejj ko ci karfa juk ci juma ji dem ci habru maulana mohammed senigay khalifatullah fil ard bâtisseur de la mosquée de la divinité ziar ko ñaanal ko yalla 14h ñu def pause prière restaurer gani 15h nak ñu ronu tante bi def cérémonie d'ouverture sikar jang fa alcorane ibi waxtan bi def ko waxtanu diine nak ba kerba waxtan bi ñepp di xaar di waxtanu khalifa bi maulana mohammed nabi tabbi ci nopi nit ñi jele ci njang def samihna wa atahna deg tok jarignu ci ren ba dewen bes bi nak ñi ngi sax kep ku ci ñew nga sol yere bu wex bes ba ngob samedi 29 juin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Muhammadur Rasulullah